newul ci lu passé je parle du présent déggu ma ndax mooy luy aawa yaay xam nga kuy naan aawa dafay fekk nga am ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel kenn lay doon kenn lay mës a doon kenn lay mës a doon ah ban jamono lañ tollool ban jamono lañ tollool ban jamono lañu tollool dama ne ban jamono lañ tollool dama ne jamono ji ñu tollool daal yàlla fa la ko nattoo fa la ko defee kon nañu sant yàlla rek xam ne lépp la moo fi nekk loolu moom sama vie privée la du ma ko wax si ay privé ah fa laa ko xamee ci kër tantam di sama xarit ma def ak moom plus de 10 ans fa laa ko xamee ndax dama ñëw mu nangu dama kaa tëggal projet bi rek projet bi tey la sotti xam nga dañ leen jaayoon projet ñi egsi ci pouvoir ñi leen projet bi pareegul man nag sama projet bi ma ko tëggee ba ma ci egsee projet bi dafa mat ah yàlla moo ko dogal du man yàlla moo ko dogal bés bii la tànnoon bés bii la ñu waroon jël donc def nañ ko ci bés bi amul dara loo xamante ni ñun ñoo ko tànn wala leneen dañuy jël suñu lépp dénk ko suñu borom jour bu mu sottee jour boobu la ko sotteel. waaw xam nga suñu nee Tange du téye jigéen mais nañu xool jigéen boobu lan la def ba Tange téye ko point final jigéen boobu lan la def ba kenn téyew ko voilà soo defee li ñu la war a téye dañ lay téye soo defee lu ñu la warul téye duñ la téye xam nga moom jël na temps fréquenté ma kon su gisoon loolu du ci dugg ay waajuram duñ ci dugg donc ce qui te montre wax bu bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaan Sénégal yi li ma leen di wax di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla ci tabaski bii ñu jëm ku ci nekk am sa xar ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam yàlla defal ñu jàmm naataange ci Sénégal ñu amagul soxna aussi ñu def choix bu baax jigéen daal dañ koy tànn te jigéen day am kilifa fa laa yam moom am na kilifa xaw ma jigéen daal dañ koy tànn te jigéen day am kilifa déggal na ma bëgg naa ko bëgg na ma man la loof moom laa loof man ak moom ba ici repose ci caméra laa ko waxee nag te du ngeen mës a dellusiwaat nga ne Tange yaa ñu waxoon lii loolu c'est secret c'est-à-dire daa tàmmul wax rek tàmmul caméra kontaan rek kontaan ci sa borom kër kontaan ci say mbokk waaw kontaan ci moom kontaan ci ñëpp mais moment bi dañu gis da nga mel ni ko xaw a triste lu xew c'est normal nag c'est normal lu tax daf ko war a nekk dafa raar sa diggante ak Tange loolu secret la ban témoignage ngay def après naa leen ko wax def témoignage bi kay léegi nga koy def d'accord mais lan nga koy wax ci sëy bi nga xam ne dugg nga ci ak moom Tange baax rek baax na gën na meilleur na am na yërmande si jigéen waaw bu ko neexoon ni mel na nu ko neex connaissance la waaw loolu wanuma ko waaw nit ku baax la vraiment yomb na seen relation ak coow yi nga xam ne menace yi est-ce que yomb na coow dara génn
mosoo tiit. maa xam ci ki moo dugg moo tax tiitu mu. d'accord polémique bi Tange du téye jigéen du téye jabar. loolu yëpp ay détails la. ak ni mu amee tey nga ne yow amuloo benn tiitaange. parce que loolu yëpp wan ma ko loolu yëpp ay détails la. alors ban message nga koy lancé. ah bëgg ko ma bëgg ko. sama yoon newul ci lu passé je parle du présent déggu ma ndax mooy luy aawa yaay xam nga kuy naan aawa dafay fekk nga am ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel kenn lay doon kenn lay mës a doon kenn lay mës a doon ah ban jamono lañ tollool ban jamono lañ tollool ban jamono lañu tollool dama ne ban jamono lañ tollool dama ne jamono ji ñu tollool daal yàlla fa la ko nattoo fa la ko defee kon nañu sant yàlla rek xam ne lépp la moo fi nekk loolu moom sama vie privée la du ma ko wax si ay privé ah fa laa ko xamee ci kër tantam di sama xarit ma def ak moom plus de 10 ans fa laa ko xamee ndax dama ñëw mu nangu dama kaa tëggal projet bi rek projet bi tey la sotti xam nga dañ leen jaayoon projet ñi egsi ci pouvoir ñi leen projet bi pareegul man nag sama projet bi ma ko tëggee ba ma ci egsee projet bi dafa mat ah yàlla moo ko dogal du man yàlla moo ko dogal bés bii la tànnoon bés bii la ñu waroon jël donc def nañ ko ci bés bi amul dara loo xamante ni ñun ñoo ko tànn wala leneen dañuy jël suñu lépp dénk ko suñu borom jour bu mu sottee jour boobu la ko sotteel critique yi ñuy def que ni vraiment téyekatu jigéen ay nga takk soxna muy xale bu ndaw ko comme ni nga waxee tey bu ñuy wax moom mu soog lan nga koy firndeel. waaw xam nga suñu nee Tange du téye jigéen mais nañu xool jigéen boobu lan la def ba Tange téye ko point final jigéen boobu lan la def ba kenn téyew ko voilà soo defee li ñu la war a téye dañu lay téye soo defee lu ñu la warul téye duñu la téye xam nga moom jël na temps fréquenté ma kon su gisoon loolu du ci dugg ay waajuram duñ ci dugg donc ce qui te montre wax bu bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaan Sénégal yi li ma leen di wax di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla ci tabaski bii ñu jëm ku ci nekk am sa xar ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam yàlla defal ñu jàmm naataange ci Sénégal ñu amagul soxna aussi ñu def choix bu baax jigéen daal dañ koy tànn te jigéen day am kilifa fa laa yam moom nag moom am na kilifa xaw ma jigéen daal dañ koy tànn te jigéen day am kilifa déggal na ma bëgg naa ko bëgg na ma man la loof moom laa loof man ak moom ba ici repose ci caméra laa ko waxee nag te du ngeen mës a dellusiwaat nga ne Tange yaa ñu waxoon lii loolu c'est secret. mais am na lu ma dégg de ma. c'est-à-dire daa tàmmul wax rek. tàmmul caméra. maa leen di fay. tey nga dégg Alfayda ginnaaw bi nga waxee Euroménage nga wuyoo madame Tandia ñu gis la yow ak sa borom kër muy Tange yéen a ngi toog yéen a ngi waxtaan tey lan nga yëg en tant que jigéen. ah kontaan rek kontaan rek. kontaan ci sa borom kër. kontaan ci say mbokk. waaw kontaan ci moom kontaan ci ñëpp. mais moment bi lan la dañu gis da nga mel ni ku xaw a triste lu xew. c'est normal nag. c'est normal lu tax. daf ko war a nekk dafa raar. sa diggante ak Tange. non loolu secret la. ban témoignage ngay def. après naa leen ko wax. ah def témoignage bi kay léegi nga koy def fi mu ne nii. d'accord mais lan nga koy wax ci sëy bi nga xam ne dugg nga ci ak moom.
Tange baax rek baax na gën na meilleur na am na yërmande si jigéen waaw bu ko neexoon ni mel na nu ko neex connaissance la waaw loolu wanuma ko waaw nit ku baax la vraiment. d'accord yomb na seen relation ak coow yi nga xam ne jaar menace yi est-ce que yomb na coow dara génn. mosoo tiit. maa xam ci ki moo dugg moo tax tiituma. d'accord polémique bi Tange du tee jigéen du tee jabar. loolu yëpp ay détails la. ni mu amee tey nga de yow amuloo benn tiitaange. parce que loolu yëpp wanuma ko loolu yëpp ay détails la. alors ban message nga koy lancé. doy na doy na doy na doy na dafa Tange bëgg ko ma bëgg ko.